fii benn candidat moo fi nekk bu mën a jàmmaarloo ak Macky Sall mooy Ousmane Sonko. atte nañ la 30 mars yow. 30 mars même pas 20 jours gars yi jàppaat date ne la ñu war a attewaat. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp tey ñaanal xalif général des mourides mu yàgg fi loolu te wér di leen ndokkale ci weer bu tedd bi rawatina mbokk murid yi nga xam ne ñoo ngi màggal laylatu qadri ci bisu tay bi di ñaan yàlla rek nangul ñu suñuy ñaan te defal ñu tawfiq ñu dajeek bisu ngëneel boobu. voilà Baye Sall ginnaaw bi nga nuyoo pare dañuy dugg ci li nga xam ne moo di waxtaan bi nga xam ne jamono ji moo ñu fi indi mu di rek li nga xam ne moo xew ci réew mi ñu koy ñemeeku mu nekk loo xam ne doy na waar lool xam naa dañuy tàmbalee rek ak ki nga xam ne moo di Assane Diouf mi ñu tegoon loxo ak ka nga xam ne moo di Dof Nday ginnaaw Assane Diouf nag ñu ne dafa yëkkati ay kàddu teg ko ci ndoddu Macky Sall mu di kàddu yu ñaaw waaye nag ca wàll ga ñu gis ki nga xam ne moo di Dof Nday yëkkati ay kàddu tamit di ko teg ci ñi nga xam ne ñoo bokk ci Pastef dem sax ba leen di menacé di génne ay ngànnaay di saaga ñu gis ñu teg loxo Assane Diouf ca kàddu yam yëkkati maanaam Dof Nday kenn tegu ko loxo dañuy gis ne daa mel ni dafa am kumba am nday ak kumba amul nday looy wax si loolee. waaw li may faral di wax rek xam nga réew bu fekkente ne bëgg nañ ñëpp yam dañuy doxeenu njaaxaanaay waaye bu fekkente ne ñii moom am nañ bàjjan ci réew mi ñii amuñ bàjjan ci réew mi loolu mën na indi révolution mën na indi nit ñëpp jugandoo kenn ku ne day fajal boppam te loolu mooy musiba ci réew mi damaa gis ne Assane Diouf même li ñu ko jàppee bu dee dëgg la président de la république kenn waru ko saaga waaye Dof Nday mi nga xam ne moom yemul ci président de la république mais daf ne képp ku àndul ak moom ci lu mu nekk daf la saaga vidéo yi ñëpp a ngi koy gis mu mel ni bu fekkante ne jàpp rek da ci yam dañ leen a waroon a boole jàpp ñoom ñaar ñëpp ñu yar leen mais li ci doy waar mooy Assane Diouf vidéo bi ñu ko jàppee dañuy wax ne vidéo bi yàgg na te jàppoon nañ ko ci ba mu tëdd penam ba pare donc jàppaat bi moo jaaxal ñu baree bari waaw loolu nag moo tax ñu naan réew mi justice bi dafa jeng tëddeewul njaaxaanaay loolu nag lu mat a taxaw seetlu la ndax loolu moo mën a indi ay danger yu baree bari ci penc mi. macha allah kàddu yi rafet na maanaam Assane Diouf moomee nga xam ne dañ koo jàpp ñu ne kàddu yam yëkkati moo tax ñu jàpp ko ndax jàppoo ne Assane Diouf moomee loolee mu def maanaam par exemple maanaam jaadu na ndax maanaam tamit président kenn waru koo ñàkkee respect. man de damaa jàpp ne Assane Diouf liñ ko jàppee nii. am na ñu ne vidéo bi yàgg na mais moom si jëmmi boppam dégg naa moom mu ne. bàyyi na saaga moom soo koy wax ne man xorom yi bàyyi naa ko. moo ko wax waaw da daan wax bàyyi na saaga yi. donc li ñu ko jàppee ñu ne dañoo indi beneen vidéo boo xam ne wax na ko bu yàgg. parce que man live boobu gis naa ko. live boobu gis naa ko mais bi ma gis yàgg na. am na ay weer ci ginnaaw. xëy na nag xam nga wàllu justice da lay jàpp ba pare indiwaay yeneen dossier teg sa kaw yoo xam ne kenn du comprendre. waaw yooyu yëpp mën naa am ci ay mbiram nag moo tax lu mat a teel daal waaye justice bi. na bàyyi xel ne. wa man lam yaxkum bi ma anzala allah fa ulaika humul kafirun ñoom alaysa allah bi ahkamil hakimin lépp la nga xam ne atte nga ko fi boo léegee yamal xiyaam da nga ko attewaat ci kanamu borom bi te boobaa amul lay bu la ciy mën a génne amul président bu lay mën a protéger amul kenn koo xam ne mën na la défendre ba nga mucc si yu mel noonu léegi lii solution bi rek mooy li nga xam ne yaa ngi koy atte fii affaire guerre bu mu la tax a dugg ci loo xamul man daal benn conseil boobu laa am bu ma leen mën a jox ñu bàyyi xel ci ni nga xam ne noonu la ñuy doxee ci àtte beeg ni réew mi doxee. ba tey it xam naa lu ñuy jeexal ci loolee ndax Dof Nday moom di yëkkati ay kàddu di saaga nit ñi mu nekk loo xam ne tamit daan nay doy waar lool moom sax ay paaka lay yor ak i jaasi. loolu nag moo nekkul yoon na ngay nekkee ci réew moo xam ne. réew mi. kenn xamewuñu violence. kenn xamewuñu saaga kenn xamewuñu xuloo. nga gis benn bu yëpp paaga di menacer askan bi di saaga parce que dafa am fu mu féete moom da koy wax nee na moom président la àndal. kenn bañul mu ànd ak Macky Sall mais na ko teg ci démocratie ñun ñii
Sonko la ñu àndal mais kenn dégguñu ñu saaka kenn dégguñu ñu wax lu ñaaw wala lu bon. rawatina nag yor paaka yor jaasi fii la yor xepp ci biir oto ñu koy filmer. waaw muy wax gis nañ vidéo bi waaw muy wax que ni kenn du ko kar ku ko kar mu nangam taan sa ndey. wax yu doy waar yoo xam ne. yu mënoon na ñàkk la. waaw loo xam ne mënoon na ñàkk waaye nag alal asaf. li gën a doy waar mooy boo jugee ngir bëgg a wax ak moom day mel ne démocratie am fi parce que lii si yoon rek procureur moo waroon autosaisir jàppalu ko ñu teg ko ci yoon. waaw naa ñu wax ci leneen rek maanaam li nga xam ne ñu ngi koy nemee ko jamono ji ci mbir mi Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ñu jàpp ne sax jeex na dossier bi jeexoon na parce que jàppoon nañ ne tënk nañ ba mbir mi daal coow li jeex na ndax daanoon nañ Ousmane Sonko ñaari weer ak 200 millions yoo xam ne dañ ko alamaan ngir mu jox ko ndàmpaay Mame Mbaye Niang ñu gisaat ñu ne dañ ko wóoluwaat la 17 maanaam mu nekk loo xam ne narati naa doy waar parce que bu fekkee dañ ko wóolu faw ñi nga xam ne ñoo ànd moom danañ génn te buñ génnee bu fekkee dañ ko defoon nañ ko gaa bëgg a defaat dana nar naa jur coow. waaw man moom mbir mi su ma si wax sama xol day metti lool xanaa kay may bësanteeg sama xol rek. bësanteeg sama xol bu baax ngir mën a wax ci dossier bi. ndax li metti mooy ñu ñëpp gis li xew ñu ñëpp ñoo gis li xew ci tàmbali ba ci fii ñu toll. dossier boo xam ne ñett ñi faatu nañ ci dossier boo xam ne buñ ko xasee tudd rek réew mi dootuñ am jàmm kenn ku ne ngi xalaat kenn ku ne ngi tiit mu doon lu doy waar ñu renvoyé ko ba ma 3 fois ñu àtte ko bañ koy àtte li ma gën a di jaaxal mooy kañ ñuy àtte demutoon tribunal mooy Ousmane Sonko ay avocat am ñoo teewoon ñu àtte ko ba pare léegi kañ àtte te moom mooy Mame Mbaye Niang mu bind ci post internet ci Twitter yaakaar naa ni day rafetlu àtte bi daan na mi ngi sant justice mi ngi sant sénégalais yi man ñu ngi sant bokkuma ci parce que man mosuma ànd ak moom ci li mu nekk ba pare yemu ci loolu daan ne àtte bi satisfait na ko ba ñëpp jàpp ne affaire yi jeex na parce que booba dàmp nañ ko 200 millions léegi tëj Sonko 2 mois sursis ñu jógee ci loolu mu xëy suba def conférence de presse ne day def appel léegi lan lañ jublu ci loolu moom dafa bëggoon ngir sang deram ngir raas deram ngir sang deram la jublu woon def léegi ñu àtt ko seetal ko léegi la moo ko teree toog wala dafa am leneen lu nekk ci ginnaaw luñ bëgg. maanaam li jaaxal ñu bëri jamono ji. waaw moo di maanaam liñ ko wóoluwaat maanaam lan lañ ci jublu daal. waaw xam nga xale bu nekk si douche bi di jooy. naan yaay kaay sang ma kaay sang ma kaay sang ma. ñu sang ko mu set solo ko yére yu set mu génn. dem taxalaat boppam ñëwaat ne kaay leen sangaan ma moom lan la bëgg xam nga lii moo tax kenn mënul génne ci xelu sénégalais yi ne dañoo bëgg a porter sa candidature Ousmane Sonko dañ ko bëgg a éliminer loolu mënuñu ko génne ci xelu nit ñi. ñëpp xam nañ dañ ko bëgg a éliminer waaye loolu nag nañ leen bàyyi askan bi ba xam ñun dañu seetaan ñu éliminer Sonko. ndax boo xoolee nit koo xam ne jàpp nga ne boo demee élection mu gañe la loolu nga jàpp. nga ne carrément dinaa ko xañ ba du dem élection pour yow ña ko bëggoon a fal boo ko éliminer jàpp nga ne ay élection danañ ko fi organiser mu jaar yoon fekk ñu waroon ka leen waroon a représenté teewul. loolu xel sax nangu ko. bu dee loolu moo nekk ci seen bopp nañ ko teg ci suuf ndax lu ñu àtte ba pare ban appel bi laa xamul pour lan la ko appel bi. parce que àtte nañ la pare yow da nga doon fexe ñu setal la. yow nee nañ nga set nga de xam nga àtte bi kan moo ci waroon a mer. ñu ànd ak Sonko. ndax 200 millions dafa bari 200 millions kuñ ko mës a amande say mbokk jaaxle nañ. waaye fii ñu amande Sonko 200 millions ay mbokkam di bëgg di ree. mais 200 millions yi est-ce que dina ko jox. ah 200 millions yi moom juge bi moo wax te Sonko nit ko démocratie la li ko justice wax dina ko def. Sonko bu joxee 200 millions maanaam kon la wax a jëm waxoon kon maanaam day nekk dëgg parce que kon Mame Mbaye Niang kon day am dëgg. non Mame Mbaye Niang nekkul si dëgg ndax Mame Mbaye Niang affaire Prodac bi day leer. non bu fekkee dafa jël 200 millions jox ko Sonko jox ko kii Mame Mbaye Niang ngir ne maanaam dañoo àtte nañ. lii waaw xam nga loolu Sonko mënu ci dara instant bi nii. parce que Sonko àtte nañ ko. juge bi nee na ko da ngay fay 200 millions. gis nga Sonko bu fay 200 millions rek problème day gën a judd. lenn moo ci mën a am Sonko fay 200 millions yi. ñu dem candidature élection candidat 2024. Sonko bis bu faloo nag dossier bi dañ koy àttewaat loolu mbir ma. te dossier bu ñu ko àttewaatee ñun suñu xaalis ba ñu dugal Prodac gis nañ caméra yi dara nekku fa. te dañoo waxoon nañ ko def ngir jeunes yi. benn jeune gisu ci boppam
Mame Mbaye Niang nekk benn saraxu bëy ci biir dëkk bi yaakaar moom nit ñi bu ko leeree ne dossier tappale bi mu langaamitu mënul tee Sonko nekk président na ko def ci boppam ne mënul tee Sonko nekk président nekk candidat laa bëgg a wax. xam nga li problème mooy Mame Mbaye Niang moom dafa am fu mu taxaw fu dëgër. dëgërut de. maam de fu mu taxaw dafay wax ne moom bu Sonko indiwul na Sonko na indi rapport parce que moom saa bu nekk loolu problème mu rapport xam nga tax du problème rapport xam nga tax du problème rapport. yow Sonko dem na. ñun joxewuñu rapport Sonko joxewul rapport de mais. waaw est-ce que du joxe rapport rek bu defee mbir mi waaw foo essence des fois yi ñu wax nag lu si procureur dugal nag. bu joxe rapport problème am de. waaw loolu lenn moo ci wartoon am àtt nañu ba pare lu ñu àttuwaat problème bi la foofu la nekk. àtt nañu ba pare appel bi pour lan te li ma gën a metti maa ngi gis Cheikh Yérim Seck. Cheikh Yérim Seck de. Cheikh Yérim Seck waaw. dem daane Sonko lu ñu ko àttee dafa tuuti 2 mois yi dafa tuuti. moom Cheikh Yérim Seck. au lieu que mu ne 200 millions yi dafa tuuti. mu ne 200 millions au lieu que mu ne 200 millions yi dafa ëpp de ci diffamation waaye daf ne carrément 2 mois yi dafa tuuti. ñoom lenn moo nekk seen bopp mooy empêcher Sonko mu nekk candidat te loolu mooy problème bi loolu moo nekk mënutul nekk ci Sénégal. élection sans Ousmane Sonko du fi am. mais instant bi Ousmane Sonko jamono ji li ko mën a li tax ma nekk président leen dong la jamono ji mooy ñi nga xam ne ñoo di askan waaye bu fekkee tamit maam par exemple coow lii dëkkul maanaam daal dëkkul si mën na koo gàllankoor ci benn côté. coow li mënu ko maam président moom askan yoo la koy fal. oui mais affaire mën na koo gàllankoor. coow li mënu ko gàllankoor amul ndax. mbir mi nekkul mbirum boo xam ne. mais su demaatee ñaa koy indi benn problème nag. xam nga lii nekkul loo xam ne dañuy jékki-jékki rek patamee Sonko. ne dañ koy tëj wala dañ koy def nangam dara du xew non loolu mënul nekk. lenn moo fi mën a am lenn damay ragal sax appel bi ñu def. affaire yi gën a woyof ci Ousmane Sonko. mu gën a woyof. waaw loolu laay ragal. loolu nga gis yow. loolu laay gis te li gën a doy waar ci justice bi mooy. ma damaa gis ne capitaine Touré. capitaine Seydina Omar Touré. waaw Seydina Omar Touré dafa wax ni Cheikh Yérim Seck daf ko waxal ci livre am bi lu ko neexut. mu porté ko plainte. léegi plainte boobu instant ma nga jëm mois de juin. juin la jëm. waaw dañu ko renvoyé. ma nga jëm juin la moo tax Sonko àtte nañ ko 30 mars. gars yi def appel même pas 20 jours gars yi jàppaat bisu appel bisu àtte. xaw naa luus de. amul xaw a dafa luus. àtte nañ la 30 mars yow. 30 mars même pas 20 jours gars yi jàppaat date ne la ñu war a àttewaat du ñu àtte. moo jaaxal ñëpp. xam nga loolu mooy wane ne xam nga lu jaaxal askan lu jaaxal état. mooy gis nañ ne ndaw ñi. dañoo déterminé wu jamono ji si xool bindu bi rek. bindu bi. ndaw ñëpp a ngi jóg dem di bindu ji. kenn toogatul. kenn toog ñëpp ñu ngi bindu ji boo demee ci centre yi day fees dell na. mais jamono ji ñu ngi dañu bindu bi daa xaw a. waaw te bindu bi loo xam ne 6 mois la daan doon. tey ñu def ko 1 mois. yemul ci 1 mois ba pare ci weeru koor. 1 mois lañ ko def. 1 mois lañ ko def ci weeru koor. 10 dimanche duñ ko liggéey. duñ liggéey dimanche. duñ liggéey. demuñ ci loolu de day leer na bu korte gi bu desee 2 jours 3 jours nit ñi dootuñ ko taal dañuy lijjanti luñ jox seen i njaboot. mu mel na kon 22 jours boo calculer weer bi ci la gars yi am temps pour bindu ji. léegi lan moo tax ñu def ko ci 1 mois yoo xam ne. ba tey jours yi matul. ba tey lu waroon nekk 6 mois ba pare mu nekk weeru koor nga xam ne nit ñi dañuy sonn. ba tey it maanaam Pape Alé Niang sax doon na wax ne. maanaam wóolu gu ñu wóolu Ousmane Sonko moom maanaam wóolu gu ñu ko wóolu noonu la 17. maanaam daal dañoo bëgg daal bàyyi ba nit ñi duñ tal. waaw nit ñi duñ ko tal. waaw waaye xamuñ la xew de. waaw nit ñi danañ ko tal de. nit ñi xam nga dama ne dañ ko tal. nit ñi réew mi lañ tal réew mi lañ tal mbir mi ak lu mën a xew ñëpp xam nañ ne politique rax na si. te politique boobu ci rax moom la ñuy seppi tege ko ne le ndax benn cercle bu ndaw rek duñ ñu jàpp en otage bëgg a téye suñu réew mënul nekk. gis nga ndaw ñi dama leen lancé benn appel buñ bëggee réew mi jàkk ci seen loxo lay dépendre bu réew mi yàqoo su ñun lay dépendre donc ñun ñoo mën a baaxal ñoo mën a yàq su baaxee ñun la baaxal su yàqoo ñun la yàqule ndax boo xoolee mag ñi seeni at wéy na seeni wàll wéy na waruñoo seetaan benn yoon
ñuy faagal président Ousmane Sonko ci dossier tappale boo xam ne àtte nañ ko ba pare man li ma gën a métti man damaa gis bu njëkk bu ñu àttee ba jox la ndàmpaay da nga daan civilé yow ñu àtte la jox la ndàmpaay ci guddi gi nga civilé xëy suba di mer looy mer lan nga bëgg lan moo nekk ci ginnaaw lan moo nekk say objectif gis nga Macky Sall bu ko leeree ne moom duñu tànnal candidat yu ñu représenté moom duñu ko tànnal bu ko leeree ne moom si jëm boppam moo waxal boppam ne kenn mënul def ñaari mandat yu tegaloo moom moo ko waxal boppam gor nag sa wax ja nit dañ koy jàppee la mu wax nit dañ koy jàppee la mu wax si Abdoul Ahad daana wax naan sa waxi daaw bu méngoog sa waxi ren kooku mooy nit mais koo xam ne sa waxi daaw méngoowul ak sa waxi ren yaa jàppee sa bopp nit waaye xamal ne carrément yow considéré woo sax sa bopp comme doomu aadama bu sérieux loolu sama waxi bopp la maa ko ci yokk mais li si Abdoul Ahad waxoon daal mooy nit daal mooy koo xam ne waxi daawam ak waxi renam ñoo yem mais man li ma gis si Macky Sall waxi daawam ak waxi ren yemuñu waaw ñu jeexale ko ak ndaw yi nga xam ne jamono ji maanaam daal dañoo taxaw temm pour daal Ousmane Sonko nekk président ba tax jamono ji sax ñi ngi takk seen i rajo ñi yor seen i kii pour sensibiliser ñi nga xam ne ñoo askan wi ñu dem bindu ji ci liste yi noo gisee ndaw maa daal man kay loolu dama cey xeex ba sonn bindu bi yaa ngi si war sama istat dama ciy wax ba sonn bokk nga si ñi ciy xeex waaw sama istat yi fu ma toll maa ngi sensibiliser ndaw ñi sànq rek maa ngi def benn post ci sama istat yi WhatsApp maa ngi wax le 17 avril bi gars yi dañoo bëgg a déstabiliser jeunesse bi ngir mouvement biñ jëlandoo ne dañuy bindu dañ leen bëgg déstabiliser ngir ñu gën a découragé wu bañ a bindu ji mais bu leen kenn déstabiliser dem leen ngeen bindu ji te xam ne Sonko day nekk candidat dem leen ngeen bindu ji te xam ne Sonko day nekk candidat incha allah te bu nekkee candidat nag lenn moo ko mën a fal mooy sunu carte yi sunu carte yi ñoo ko moom te joxuñu ko Macky Sall joxuñu ko Mademba leen nag naa ko ci ñambaas Pape Djibril Fall ak Bougane Gueye ñoom buñ yaakaaree ne dañuy dem candidat ñoo yax seen bopp Macky Sall parewul sax pour ñooñu dem yépp ay naxaata la rek Pape Djibril Fall naa ko leer ne parrainage am du jàll Bougane Gueye dani parrainage am du jàll ñoom mbéy ñu teel ko xam danañ xam ne élection locale wala élection député ak élection présidentielle yemuñu fii benn candidat moo fi nekk bu mën a jàmmaarloo ak Macky Sall mooy Ousmane Sonko buñ mënee ñun patriote yëpp sénégalais yëpp ñu ànd jàppale ko loolu laa gis bu fekkente ne defuñu lool nag on est foutu ñun ñëpp yàqu nañ. waaw jërëjëf.